day waxaale ci buntu bi bismillahir rahmanir rahim nu mu bare ay njariñ mu waxal la nag yenn njariñ ya yim ci njëkk wax mooy waxtu suba mooy gannaaw boo sëlmale julli suba boo waxee bismillahir rahmanir rahim fukki yoon te yoon bu ci ne nga jokk ca la hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim ni nga waxee nag mooy nii da ngay wax bismillahir rahmanir rahim wala hawla nga xam ne la hawla ji da ngay defaale foofu waaw ne wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim muy benn yoon nga def ko ba mu fukk nag loolu boo ko defee ci waxtu suba tey mel ne set nga ci mboolem sa bàkkaar yépp ba mel ne bis bala sa yaay juree te xam nga ne bis bala sa yaay juree moom booba amoo dara ci bàkkaar te it suñ boroom dana la fegal juróom-ñaar fukk ak ñaar ci ay bunti balaa yoo xam ne ci yow la jëm si woon te it balaa yu nara na diis lool lay doon ndax ya ca naroon a gën a woyof mooy ngaana mbaa siti yooyu yëpp nag yàlla fegal la ko ba du agsi ci yow te it dalay booleeg waxtu wa nga defee loolu ci suba dalay booleeg moom yàlla juróom-ñaar fukki malaaka yoo xam ne dañuy sax ci di la sàkkul njëggal waxtu woowee nga ko defee ci waxtu suba ba guddi ñu sax ci rek di la sàkkul njëggal ñoom juróom-ñaar fukki malaaka yooyu